bi ñu indil ñoom it ñu bokk ci sponsor yu Infos Matin naka noonu Cobra ak Geskin ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal aywa Chérif ñu dugg ci waxtaan bi ak monsieur le maire ak xew-xew bu tiis boobu am ca gox bi. waaw muy quartier boo xamante ni siw na trop Thiaroye-sur-Mer benn la ci commune yi nekk ci ville bu Pikine am na ñetti xale yu ñu fekk ci benn oto ñu ñàkk seen bakkan ak tamit gone yi nga xamante ni ci wàllu immigration clandestine parce que bu ngay wax. Thiaroye bokk na ci quartier yi nga xamante ni ñoo ci gën a paye lourd tribut depuis 2005 bi gone yi commencé jël gaal yi la fa faatu ci ay ndaw wala li disparaître bari na ak yeneen problème yoo xam ne sax problème environnementaux la yoo xamante ni quartier bi également da koy dund ci baie de Hann bi maa ngi fi doon fàttali démb li nga xamante ni mooy plomb bi li naan bettax loolu aussi defoon na fa ay dégâts mu mel ni kon quartier bu doy waar la monsieur le maire d'abord ci xale yi muy 3 enfants yi nga xamante ni kon ils ont perdu la vie ci benn oto boo xam dañ koo abandonné woon foofu enquête bi fu mu toll. voilà enquête bi je pense que mu ngi ci loxoy yoon d'abord nga may ma balaa ma sori sax ma masawwaat bu baax famille yi incliné wu devant la mémoire de ces enfants yi nga xamante ni dañoo dem dans des conditions yoo xamante ni touché nañu ñun ñëpp te comme ni ñu ko waxee rek yu mel noonu su amee yoon dafay ñëw taxaw def li nga xamante ni war na ko def gendarmerie ñëw na def nañ prélèvement yi waroon def yóbbu nañ corps yi et heureusement démb tamit indiwaat nañ ko ba ñu denc xale yi donc pour dire que enquête bi mu ngi avancé ñun à notre niveau et je pense que dem nañ fa ànd fa ak ki nga xamante ni ministre bi moom la fa yóbbu woon ñu massaw famille bi et di leen ñaan tamit au-delà de ça ñu gën a assister famille bi sur le plan psychologique parce que yàpp nañ ne soxla nañ ko. ci lu mel nii nag xale yi xam nga dañu vulnérable am journal Observateur sax mi ngi ci ñëwaat ay cas de disparition d'enfants yoo xam ci ay oto la. yéen ñi nga xamante ni yéen collectivité locale lan mooy seen responsabilité. ci carcasse de voiture yi nga xamante ni dañ koy sànni rek ci mbedd yi te kenn du ko fa jëlee. waaw yu mel ni su amee man damay préférer qu'on interpelle la responsabilité collective. maintenant ci biir responsabilité collective boobu ñun am nañ ci wàll mooy li ngay wax ne oto yi nekk ci mbedd mi mais boo ñëwee mairie Thiaroye-sur-Mer damay wax ne li ñu waroon a def côté boobu yëpp yàlla def na on l'a fait. parce que du benn du ñaari yoon boo xamante ni entreprendre nañ ay déguerpissement mooy que lépp loo xam ne épave la lépp loo xamante ni dafay encombrer mbedd bi def nañ ko à 2 reprises mobiliser des moyens jële ko fa et je pense mbir mi fii mu amee il y a de cela 3 mois bépp oto bu fa nekkoon mairie bi en relation il n'y a pas eu de suivi alors mairie bi en relation ak la sous-préfecture effectivement def na li nga xamante ni moom la waroon def maintenant li tax may wax ne il faut interpeller la responsabilité collective mooy que quelle que soit la volonté de la municipalité def su fekkente ni àndul ak une conscience citoyenne mënul nekk gis nga je vous explique bi ñuy def déguerpissement da ngay gis nit daf lay gis ngay ñëw ak say engin mu jël otoom denc ko dem denc ko nga dem mu ñëw tegaat ko pour man ce genre de comportement suivi mënu ci dara il faudrait que les gens soient assez responsables par rapport ak am conscience en tout cas xam ne société bi ñun ñëpp ñoo ko war a defar mais suivi bi laa wax parce que yaa ngi wax waxu déguerpissement bu ngeen ko defee ba pare te amut aussi ñu ñëwaat di am suivi moom moo tax kon gars yi di récidiver di fa indiwaat oto yi waaw xam nga comme li ñuy wax rek suivi mënooloo dernière chaque Thiaroye waa nga teg fa benn agent mënuma ko awma agent yooyu li ma mën a def mooy joxe des orientations jël des mesures def ko et l'autre difficulté mooy que ne man aujourd'hui oto yi nekk Thiaroye yëpp su ma ko levé woon aw ma fu ma ko yóbbu parce que déguerpissement dafa laaj non seulement nga am la logistique mais dafa laaj également nga am fourrière à telle enseigne que pour man mbir mi ñëpp ñoo ci war a jàpp pour mu mën a jàpp man la municipalité waroon la casse yoo xam ne directement casse la ñëm loolu est-ce que am na fi bon xam nga à notre niveau au niveau de Thiaroye suñu bëggee def opération désencombrement mën nañ ci topp pendant 6 mois parce que il faudrait que nga lijjanti fourrière la fourrière niveau ville de Pikine la nekk dañ la si jox benn pukus rek boo xam ne say oto bu feesee mënatoo yóbbu benn oto donc pour man loolu tamit ay problématique la et moi je dis que ne lu dem ci cadre de vie il faudrait que ñu parvenir si moment boo xam ne dañ koy gérer dans le cadre de l'intercommunalité man Thiaroye mën naa bañ a am fourrière jàmm gën si Kambaaw am ko et puis ñu conjuguer nos actions
pour mën a gérer ces questions-là. ville Pikine quand même wala ville comme Dakar fii c'est la ville gis nga ko sànq ci benn reportage ñoom ñu am nañ fourrière muy ville boo xamante ni commune yi xëy na mën ñoo liggéey ak moom. effectivement ville de Pikine am na fourrière moom laa lay wax ñun la ñu am ci ay oto dañ koy yóbbu espace ba nga xamante ni moom la ñu réserver espace yu fees mënatuñu am fi ñuy yóbbu oto yi. mais pour dire que à notre niveau tout ce qui devait être fait a été fait. moi je suis allé plus loin bi ma ñëwee li ma njëkk a jël mooy arrêté na lépp loo xamante ni garage mécanicien la menuisier tôlier waratul la cohabiter ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy habitation yi. fépp foo xam ne habitation la j'ai dit que ne désormais bu mu amati garage mécanicien et ça je l'ai malheureusement nag arrêté ba ma ko jëlee ça n'a pas été approuvé. donc mënuma ko. est-ce que cette commune elle n'est pas victime de sa position géographique alors? waaw on peut le dire commune bi en fait yaa ngi koy wax ci njëlbeen bi problème yi environnement dafa bëri. parce que nous sommes situés dans une zone industrielle. alors que li nga xamante ni laaj nañ ko ci ay jumtukaay amul. maa ngi koy wax mënuloo ak 72 000 habitants. nga am li nga xamante ni mooy une agression de l'environnement par les entreprises. Aujourd'hui on a des problèmes par rapport ak infrastructure sanitaire. Moi je dis que ne dëkk bu mel ni Thiaroye tey état dafa war a def une priorité pour que mu am ne serait-ce que un centre de santé buy permettre ñu am prise en charge sanitaire population yi nga xamante ni moo fa nekk. idem également gendarmerie dañ koy soxla parce que problème mu sécurité dafay posé wu dans si fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye. La sécurité ndax 72 000 habitants dafa laaj wax dëgg yàlla ñu am suffisamment de forces de défense et de sécurité ndax le problème de sécurité se pose avec acuité ci zone boobu noonu. alors yan jéego ngeen def pour ñu jàppale leen ci loolu ak état actuel bi naka la fa demee pour wàllu sécurité. voilà nous dañu am conscience que ne war nañu mën a am gendarmerie mu nekk loo xamante ni nag mënul am tant que état décidé wu ko. yéen lu ngeen am commissariat. amuñu commissariat foofu zone gendarmerie la ok. il se trouve que la gendarmerie de Thiaroye dafa nekk biir Thiaroye Gare si biir marché Thiaroye Gare foo xamante ni pour man rien que pour faciliter intervention yi la gendarmerie fa mu nekk waru fa mën a nekk. parce que l'accès parfois dafay difficile. Très difficile surtout en période hivernale tey boo bëggoon dem si gendarmerie boobu ça pose problème ñoom suñu waree def intervention bu rapide ça pose problème. Nous à Thiaroye on a dit à l'État que am nañu terrain parce que moi quand je suis venu j'ai constaté que am nañ véritablement un besoin pour am cette gendarmerie parce que Thiaroye est devenu aujourd'hui benn plateforme boo xam ne trafic yu bëri daf fay am et par rapport à ça j'ai démarché en relation ak sama ay collaborateurs benn site boo xamante ni si diggu Thiaroye la nekk on a écrit aux autorités pour leur dire que ne site bii la ñu bëgg ngeen délocaliser fa gendarmerie Thiaroye depuis près de 2 ans je pense que ne benn jéego amu ci et je profite de cette occasion pour lancer un appel aux autorités pour leur dire que ne dafa jot Thiaroye am gendarmerie bu fekkente ni problème mu site la ñun on a déjà un site boo xam ne jox nañ leen ko pour ça. problème mu santé yaa ngi ci doon wax léegi ni 72 000 habitants war nañu am hôpital de haut niveau inauguré nga récemment sax benn dispensaire. naka la Mamadou Diop ou quelque chose comme ça xamatuma sax nu mu tuddati centre de santé Moussa Diop. mais loolu doyul par rapport ak les besoins de la population foofu yi tamit je pense que fu ñu war a taxaw la ndax la santé est primordiale ci lu mu mënti doon. effectivement Malick damay confirmer li nga xamante ni moom ngay wax mooy que aujourd'hui Thiaroye en tout cas dafa war a am un traitement spécial par rapport ak sa prise en charge sanitaire. parce que zone boobu yëpp ñun dong ñoo fa abrité une quarantaine d'entreprises. ces entreprises dañuy polluer et ces pollutions dafay am njeexital ci ñi nga xamante ni moom mooy population bi loolu nag su fekkente ni am na ba am na la moindre des choses mooy que cette population ñu mën leen gunge pour que ñu am une bonne couverture sanitaire. mais un grand hôpital quand même à Thiaroye. mooy hôpital Thiaroye bi nekk ci camp bi. waaw si camp bi. mais je dis que Thiaroye yee bëri mais moom Thiaroye bi mu yor moom. moi je parle de Thiaroye am na hôpital mais aujourd'hui depuis 96 la ñu gis Thiaroye yu bëri yooyu en 96 mais yow Thiaroye gi nga yor actuellement ni situation carte sanitaire bi nan la fa demee ak besoin yi fan la toll. on a trois postes de santé pour 72 000 habitants et moi je dis que aujourd'hui dañu war a dépasser li nga xamante ni moom mooy poste de santé dem vers un centre de santé et
tooguñ di ko wax toog di ko xoolee au-delà de li ñu koy affirmer on a fait les démarches am nañ site boo xam ne abrité ne ko on a entamé les démarches. mais monsieur le maire déjà Chérif yàgg na di ko wax Thiaroye moom dafa nekk dëkk boo xamee ni liñ fay gis ay jafe-jafe dafa bari. yow je pense que léegi ngeen def 3 ans ci mairie bi ba ngeen ñëwee ba léegi lan ngeen nemmeeku ni dafa métti dafa jafe ak ba ngeen fa ñëwee ba léegi tamit lan ngeen réaliser loo xamee ni nit mën na ci teg bët. En termes de bilan. mais déjà avant le bilan mais déjà en termes de difficulté dans la gestion lan moo leen gën a sonal. damay wax ne urgence yi fépp la. mooy que quand on est venu on a trouvé un déficit infrastructurel. on a trouvé des populations yoo xamante ni seen besoins yi nga xamante ni gën a élémentaire day poser en matière de santé en matière d'infrastructure éducation bi demeewul noonu taux de chômage bi bëri na parce que dafa nekk dëkk boo xam ne dafa dépendroon ci géej gi dafa dem ba mu yàqu en lieu et place fañ doon bayee tey ay industrie ñoo fa nekk malheureusement industrie yi recruté wu ñu waa Thiaroye donc ce qui fait que en tout cas possibilité wala capacité yi nga xamante ni population bi amoon na ko amatuñ ko donc mais loolu c'est ce qui explique entre autres rupture bi am ba yéen ñu andi leen fa yéen bi ngeen ñëwee est-ce que teg ngeen yëf yi ci raay bi. ñun dañu ñëw sur la base d'un programme boo xam ne dañ ko axé sur le capital humain le cadre de vie et la promotion de l'économie locale. Aujourd'hui ñi nga xamante ni yor nañ sama plaquette campagne ils te disent que ne à 80% coché nañ ko ne réalisé nañ ko. Pour dire encore une fois que quand on est venu sur les premières années yi. bépp infrastructure sociale de base boo xam ne dëkk war na ko am attaqué nañ ko école yi. def nañ ci ay réflexion. Poste de santé yi liñ ci mën a defar nañ ci 2 yoo xamante ni tey maternité Thiaroye Azur Moussa Diop boobu nga xamante ni moom nga école Malick Diop on est en train de réflexionner 5 classes. Le foyer des jeunes on va lancer un programme de réhabilitation. defar nañu terrain basket. pour dire que marché Thiaroye ñu ngi nekk di ko defaraat. donc pour dire que sur ce plan là aujourd'hui on a fait des avancées. am nañ yeneen projet muy centre de commerce muy centre commercial et cetera pour dire que sur le plan infrastructurel am na jéego yoo xamante ni def nañ ko sur le plan social également l'assistance sociale aujourd'hui parce que Thiaroye dafa nekk zone vulnérable on a fait en sorte que ne doté nañ ci en tout cas assisté nañ ñu bëree beneen bi mooy que dëkk ñun mënuñ ko développer sans pour autant ñu am benn instrument stratégique on a aujourd'hui un PDC boo xam ne c'est sur 32 programmes yoo xam ne war nañ ko dérouler d'ici 2024. voilà monsieur le maire di ñëw itam ci dernier point bi muy jëm ci wàllu mbëkk bi Chérif mi ngi koy wax Thiaroye nekk quand même benn point stratégique ci mbëkk mi su weesoo doomu Thiaroye yi des géej ñeneen ñuy jóge ci yeneen réseau dañuy ñëw di tëmbee ji foofu Thiaroye est-ce que tey en terme de bilan am ngeen à peu près ndaw yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan te dëkk Thiaroye jaar ci ndox mi parce que ku ne xam na ne ay lébu ñoo fa nekk ñu mën ndox mais dañuy gis ne dañuy faral di jël gaal te bu ñu jëlee gaal maara day taal. bon malheureusement amuñu étude bu poussée bu ñuy permettre ñu am ay chiffres réels mais ñun ñi dëkk Thiaroye xam nañ ne pratiquement jeunesse bi amatu fa parce que ñi ëpp ci jeunes yi entreprendre nañ voyage boobu noonu et que ñu bëri tamit des nañ ci géej gi. waxtaanee ak ñoom ak lu ko waral ñàkk xëy mi la confiance bu jeexalaan qu'est-ce qui se passe gu yàqu de 2005 à nos jours phénomène boobu mu ngi ravager Thiaroye li ko waral xam nañ ko qu'on ne se voile pas la face mooy que nit ñi amatuñ yaakaar ci dëkk bi mais boo ñëwee Thiaroye spécifiquement ñun économie bi yëpp dafa reposer woon ci géej gi mais géej gi dafa dem ak les accords de pêche aujourd'hui les pêcheurs souffrent génnatuñ ci beneen bi mooy que ne amuñu benn perspective boo xamante ni may na leen yaakaar je pense que ne loolu moo tax ñu préféré dem tenter ji ailleurs. mais qu'en est-il des otages loolu lañ ko mën a parce que nee nañ am na 70 yoo xamante ni. Tunisie lañ leen jàpp. yéen ak Horizon Sans Frontières daje ngeen ak famille yi. yéen a ngi contact ñoom. waaw effectivement comme ni ñu ko waxee ci début juillet bi famille yi ñëw nañ seet si ñu parce que ñoom buñ jaaxlee rek. mairie lañ ñëw. biñ ñëwee tamit exposé ñu war ñu ay preuve que ne ay numéro téléphone yoo xamante ni Tunisie la ñu ngi leen di oo di leen réclamer rançon te foofu am ay doomu Thiaroye ci biir loolu la ñu jóg alerter autorités yi pour leur dire que am na ay doomu Sénégal yoo xamante ni ñu ngi Tunisie ñu jàpp leen foofu tey soxla nañu wàllu
est-ce que am na wàllu boobu tey est-ce que am na tuuti jéego sax ñu nga xam ne état wu Sénégal mi ngi koy def pour récupérer ay doomam. dëgg la parce que mënoon nañ sax bañ a egg ci communiqué boobu parce que man bi ñu ñëwee rek au début du mois de juillet automatiquement j'ai saisi le représentant de l'État pour lui faire part effectivement de la situation malheureusement boobaak léegi amul lenn loo xamante ni en tout cas ci li ñu yëg. état def na amul communiqué officiel amul dara ci quand même les autorités du ministère des Affaires étrangères sur cette situation parce que nee nañ 70 Sénégalais ak ñi nga xamante ñoo ñàkk seen bakkan ci wàllu immigration boobu yaa ngi wax nag naan gone yi amagul yaakaar mais lan moo ci seen responsabilité yéen ñi nga xam yéen yor pouvoir public parce que bu ñu leen fale c'est pour ngeen saafara mais xam nga aujourd'hui parce que maire yi aussi am na ay compétences yu ñu leen transféré monsieur le maire. Voilà aujourd'hui Chérif il faut pas qu'on se voile la face ku bëgg a régler question immigration clandestine yaakaar ko ci maire yi régler woo dara il faudrait que l'État prenne ses responsabilités cette question interpelle au plus haut niveau l'État du Sénégal et pour man c'est pas dem stopper li nga xamante ni moom la ñuy def surveiller côté yi c'est d'essayer de trouver en tout cas d'éradiquer le mal à la racine mooy que ces jeunes là ils ont besoin ñu jox leen espoir ci dëkk bi nga xamante ni fi la ñuy dund à travers comment en créant des emplois ñu mën a toog mais en créant des conditions yoo xam ne sénégalais bi fa mu bëgg a dem sax Sénégal dina ko gënal tant que amuñ loolu ce phénomène bi am mais loolu maire mënu ko état moo ko war a def. monsieur le maire fi ngeen nekk noonu wax nga ko c'est une zone fortement industrialisée ñi nga xam ne tey ñoo fa samp seen ay usines di polluer di indil jafe-jafe askan bi seen diggante ak ñoom naka la demee ñoom ci wàllu koom est-ce que am na lu ñuy apporter commune bi pour que au moins ngeen mun yenn investissement yi ngeen def ko xam nga donte jëluñu ndaw ñi nag comme li nga wax. man dama bokk si ñuy wax ne la solution à l'immigration clandestine doit être une solution locale mooy que la solution pour un Thiaroye c'est de faire en sorte que ne la muy uti bitim réew mu am ko Thiaroye et pour man vu que zone industrielle lañ pour man la solution mooy nan la ñuy def ba doomi Thiaroye yi di liggéey ci industrie yi moi def naa ci ay jéego j'ai organisé un forum ak l'ensemble des entreprises yi nga xamante ni ñu ngi à Thiaroye pour toog ak ñoom waxtaan ak ñoom naka la ñuy def ba dans le cadre de recrutement main-d'œuvre bi nga xamante ni c'est non qualifié mu am une préférence locale ça mën naa ko def à mon niveau mais loolu du am impact tant que ça n'a pas été codifié mu nekk loo xamante ni lu contraignant la on parle de responsabilité sociétale des entreprises am na société boo xam ne dama dem ci moom mu ne ma man du ma def RSE du ma def RSE parce que la RSE n'est pas du tout contraignante da lay neex mais contenu local moom am na loi sax sur le contenu local moo gën sax RSE sax dañ ko def loi sur le contenu local bàyyi ma développer fii parce que c'est très important mooy que aujourd'hui le principe mooy que entreprise bi nekk ci localité dafay impacter négativement ci environnement en retour dafa war a contribuer au financement du développement de cette localité mais loolu su fekkente ni une affirmation la sans pour autant mu am des sanctions en cas de violation dafay mel ni amul et aujourd'hui pour man le législateur doit prendre ses responsabilités légiférer dans ce sens pour que entreprise fépp foo xamante ni nekk na fa mu contribuer au développement de cette moo tax ma wax ci contenu local parce que RSE sax ñoom ñun ko jégee entreprise ay miette la voilà ay miette ay tabax ay hôpital wala ay don wala nangam alors que am na loi boo xam Sénégal dañ fi voté sax sur le contenu local bu ko defee muy société minière ak bu ci mën a doon boo xam nekk nga ci gox ci wàllu recrutement gone ci emploi leneen war ñu def ko même ci wàllu li nga xamante ni mooy fiscalité loolu obligation la boo xamante ni monsieur le maire dañ ko def mais da ngeen ci travailler nag ak ñi nga xamante ni comme ni nga wax mooy l'état central pour que ces problématiques là ñu mën koo régler deux questions politiques rek parce que monsieur le maire aussi day est-ce que duñ jàll tamit ci inondation bi avant Thiaroye aussi dafay confronté aux inondations monsieur le maire dañu ngi ci nawet pour situation bi toll am na ñoo xam ne sax ñoom nawet ñàkk nawet dañu dëkk ak ndox effectivement man bu xiinee rek damay xaw a tiit parce que seen armée la day taa rek parce que zone bi ma nekkee mais ça maa ngi koy wax bërki démb ma ne lii yëpp situation la boo xamante ni ñàkk urbanisation bu jaar yoon moo ko indi maintenant dañu nekk di ko subir mais subiruñ ko ak les bras croisés boo ñëwee ci dëkk bu mel ni Thiaroye pour dire que ne Thiaroye en fait injustice yi dafa bëri gis nga dans la zone du département de Pikine canal yi nga xamante ni def nañ ko fi yëpp ndox yi biir Thiaroye lañ koy def géeju Thiaroye lañ koy déverser alors que amul benn branchement boo xam ne Thiaroye bénéficié na ko ça pour man c'est un déséquilibre boo xam ne am na nous quand on est venu man
ren j'ai mis en place un plan de gestion et de prévention des inondations et dem si sama initiative bu bopp bépp canal boo xam ne identifié naa ko mu traversé la commune maa ngi ciy def samay branchement parce que loolu laa jàpp ne mooy li nga xamante ni moom moo juste et je lance un appel à l'État mënuñu ndoxu ginnaaw raay ndoxu jàmm gën si Kambaaw ndoxu Pikine Est ndoxu Pikine ñu koy déverser Thiaroye fàtte Thiaroye et pour man ça il faudrait que les autorités ñu ñëwaat sur ça en tout cas nous on a pris nos dispositions def nañu reprofilage def nañ pose ay tuyaux moi quand je venais j'avais trouvé 6 motopompes aujourd'hui j'en suis à 19 pour vous dire encore une fois que l'équipe municipale a pris toutes les dispositions pour pouvoir faire face mais doyul en tout cas ñu ngi laaj état mu am na journal bu bind sax affaire baie de Hann bi ci wàllu dépollution bi parce que y a une partie qui concerne justement Thiaroye-sur-Mer yàgg nañu ko wax muy loo xam dépollution baie de Hann bi mais ba léegi aussi dépollution baie de Hann pour vous dire que heureusement que les populations de Thiaroye ont été vigilants parce que bi ñuy def projet de dépollution baie de Hann dañu bëggoon mu ñëw rek romb Thiaroye mais Thiaroye a dit attention bu fekkee ne da ngeen bëgg a dépolluer te jëlu leen ay dispositions pour que ñun suñu mbalit ñu koy bañ a tuurati géej parce que suñuy mbedd yaatu il faudrait le préalable ñu def la restructuration de Thiaroye moo tax on plaide pour la restructuration de Thiaroye projet boobu ñu doog a dem si yomb de parce que am na ñoo xam ne ñu nekk seen i kër waaw léegi bërëxalal sa ñaari question politique ñu dem surtout que bërëxalal say question ay lébu dañoo bëgg suuf de seen kër yi pour ñu jëlee foofu parce que ressource saa ko wax mooy taxaw la non dina yomb waaw bërëxalal sa ñaari question du dëgg non question bi benn bi mooy da nga bokk ci benn parti en politique bi ñu wax taxaw ànd ak Khalifa gis nañ depuis votre défaite ci élection présidentielle aussi déggoon leen quoi les gens se posent la question de savoir sax ana waa taxaw waaw waa taxaw ñu ngi fi parce que pas plus tard que week-end bi rek def nañ ak Khalifa Sall une réunion d'évaluation de la présidentielle ak ay perspectives li nga xamante ni mooy conclusion ci réunion boobu fan yi di ñëw dinañ ko dérouler mais pour vous dire encore une fois que taxaw Sénégal mu ngi ci échiquier politique bi et que Khalifa li mu doon dox ba taxawal Yewwi Askan Wi je pense que ni noonu la ñuy doxaat rek ba fee defar da ngeen di opposé wu da ngeen di nguuru ànd ak gars yi wala waaw mais ñun mënuñu nguuru parce que dañu dem élection présidentielle on a perdu ces élections présidentielles on a soumis au Sénégal benn offre ñu jël beneen offre on continue à faire des propositions alternatives par rapport ak régime bi fi nekk dégg nga débat bi aussi même ci li naan révocation Barthélémy Dias moom nga xamante ne maire la ngay avocat nag la juriste bi la ñu laaj question polémique bi di ñëwaat ba démb sax gis nga ko réponse bi nga xamante ne am na benn journal bi ci ñëwaat di ci indi leeral bon nan la ñu posé débat bi parce que Barthélémy bon condamnation bi nga defoon ci mbiram Ndiaga Diouf di xaar waaw loolu xam nga man mënuma information boo xam ne génn ci presse bi ma nekk ci pour man aujourd'hui la condamnation amul benn rapport ak poste maire bu dee assemblée ñoom ils n'ont qu'à voir mais aujourd'hui jëlee Barthélémy Dias à la mairie de Dakar parce que amoon na une condamnation ci Ndiaga Diouf gisuma base légale bi aujourd'hui bu dee nag politique moo ko wund leneen affaire nan nga dundee épreuve bi nga fi dund nag parce que yow tamit amoon nga fiy jafe-jafe mais loolu ay jaar-jaar ba tëdd ci pour man loolu ay jaar-jaaru àdduna la li ci ëpp solo mooy qu'on l'a subi avec dignité et on continue notre vie donc li ci am solo rek mooy que ne nit ki ak foo mënti nekk ak lu la mën a arriver il faut nga am une bonne conscience par rapport ak la fa yóbbu et moi je n'ai jamais eu de cas de conscience par rapport à ça da nga am kenn amu ci dañuy yóbbu kon nañu tàggu jërëjëf merci beaucoup maa ngi lay gërëm maa ngi leen di sant ñu nuyu waa Thiaroye yëpp am nañ fi grand yoo xam ne Thiaroye la dëkk ñoom Souleymane ba mbëru Thiaroye yi itam maa ngi leen di nuyu sama njaboot gi yaa ngi leen di jàppale mbaa monsieur le maire. waaw ñu ngi ciy def li ñu mën. jërëjëf merci beaucoup merci beaucoup monsieur le maire. wala dëkk noonu rëgg la mooy seen. Chérif bërëxal bi nag na doy nag bàyyil bu ñu la joxee buñ la mayee baaraam la jël loxo Chérif doy na. monsieur le maire ñu lay jaay Malick bàyyi ko ñu tàggu waaw tax na Reug Reug mooy champion waa Thiaroye sur Mer merci beaucoup monsieur le maire am na champion